bokk yi li may wax ñépp a ko xam fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi gis naa ko càmbar ko gu nekk loola du diine leneen la diine xamu ci dara day xaar ba loola ñëw ne ko àttama mun ñoo tax nit ñi bàyyi ko waaye kuy tudd Seexul Xadim di tudd lislaam su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko Seexul Xadim musu koo dund te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom moo bind ci ay téere ne soo junjee boroom xel mu gàtt te xamut na nga jaar ca digg ba wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana laa yafhamu talwixan yufiid su fekkee nit ki dafa sàgganaw nga ne ko waaw sëriñ bi tubéy ñaata bouton lay am mu ne xam-xamaaral nga ne ko tubéy bu amul ay bouton yet ñoor gi lu muy doon ci tiise bi ñu ñëwee tubéy yi lay doon wala ak mees gi ñuy def ci làmp yi lay doon mu ne xam-xamaaral xamul li nga koy wax sëñ ngaa jaar ci digg ba ne ko yaa ngi sàgganu nit ñi loolu mbirum Sëñ Tuubaa bu fekkonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon te ñu di ko tuddee lislaam jullit ñi jaayanteeg xat Aïcha radiyallahu anha yonent bi nee na ku dul yonent bi moo la gën a dégg diine li mu mokkal ci xadis ñi ci gën a mokkal ñi ci gën a bari la mokkal ci la moom ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar mu gën koo jegeel si junjoon na keroo ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñu jaayante si Murid Mustafa te soxna Fat ja nekk fi juumuñ woon de seen tànk dañ ko tegoon ci sunna njuumte loolu xanaa war a seen na ko maa dabaatal bi sëñ Fall bi sëñ Murid Mustafa jógee sëñ Fall murid jaayante si Fall te sëñ Fall ni soxna Fat ja mage si Murid Mustafa la ko mage xanaa kon murid dañoo juumoon foofu sëñ Fall moo fi njëkk a jóge soxna Fat ja kon bi ñu jaayanteeg sëñ Blaat soxna Fat ja mi ngi fi woon te soxna Fat ja moom magante wut ak sëñ Blaat lim ko magee ëpp na ñaar fukki at lu tax jaayante wu ñoom dañoo tegoon seen tànk ci sunna ndax sëñ Abdou Khadir mi ñu defoon imaam bi fi sëñ Fallu jógee bi fi sëñ Blaat jógee imaamam nga moo xilaafa ga la boole nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi sëñ Blaat nekkee ak soxna Musli soxna Astu Gaawaan moom ma koon sëñ Blaat waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam xanaa ministre su tuumaal dañoo juumoon moo ne ñoom de bi fi jógee itam seen doom yu jigéen ya dañoo yem te ñañ leen dénkoon ba tey jii ay gone yu jigéen lañ leen di jox ñu di leen yar lu waan waaye góor gu ñu dem di jaayantee jigéen doonte doomi Cheikhul Xadim la murid yi teg seen tànk sunna yépp mosuñu koo def te ñëpp mënuñu amaase jóom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla nee na ko woon ci saar wi ñuy wax limtixaan ci ñenn ñi tuddee ko mumtaxana yow yonent bi alayka salaatu wassalaam su jigéen ñi jullit yi ñëwee am na aaya bu ko jiitu woon su jigéen ñi ñëwee bëggee ñëw ne dañoo bëgg a gàddaay ànd ak yow nattul ba xam seen gëm fu mu toll yàlla daf ko koy wax waaye moo gën a xam fu seen gëm toll noonu la ko aaya bi indi su seen gëm wéree ni gëmi góor ñi wéree famtaxinuhun ida jaakum almuminati muhajiratin famtaxinuhun allahu aclamu bi imanihim fa in calimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar la hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum bañ àggee ci jaayante nag gàddaay gi moo jiitu jaayante bi jaayante ak sa it ba góor ñi jaayante jigéen ñi ne ñun ni ñuy def ba
ko yàlla naa ko ku jaayante ak yow la bu tegee sa loxo ci bu tegee loxo jigéen ñi nag yonent bi di ko li sañ-sañ ak li muy am njëkkalu suñu borom lépp teewu ko na teg tànkam ci santaane yàlla nee na ko bis topp ma la dara la weesu te dootuma topp dara teewutoon mu fanaanee julli ba bët set ba tànk yi newi te moo ne léeg-léeg dawu ko booleeg am lu mu lekk bu ko soxnaam soo suñuy wax soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw ya nabiyallah alayka salaatu wasalaam xanaa li yàlla wax ku dëkk ak nit rek xanaa yow da nga cee am lu sikk sakka lii nga doon def ba mu wax la leen la wax inna fatahna laka fathan mubina mu ne ko afala akuna abdan shakura damay sant yàlla ci loolu ndax defal wóor na man defal lu ma ko lu ko jàpp coobaram rek la yonent boobu la yàlla wax ne ko su jigéen ñi itam ñëwee ci jullit lañ bokk inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat comme ak bu ñëwee di jaayanteeg yow ci tomb yii nangul leen seenu jaayante ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tinaka fi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. su jigéen ñi ñëwee wax ju wér ki koy wax yow mën a xam rawatina ba théâtre tàmbaleegut a am ni mu amee ba théâtre ci pas-pas tàmbaleegut a am ku doon wax dëgg yomb naa xam buñ jaayanteeg yow buñ nangoo jaayanteeg yow ne la dutuñ bokkaale yàlla dara ak kenn ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam ku ci daan jaaroo fii lay doxe bàyyi ko ku ci mës a def du jéem a xam nu mu demee ku ci mës a jur doom rey ko ndax bañ kersa su ko mësee def te nangu ne duuti ci benn mukk ki ko mës a def xelam duutu ko xalaat loo wax ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko diggante fenn diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn sa yaram ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la am na yonent bi jaayantoon ak moom joxu leen loxo jox ko loxo de te yadullahi fawqa aydihim waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox jigéen ña jëkku ñëw dugal mu dugal teg ci seen kaw de te it gisante wuñ daa am ndox seen diggante mu dugal loxoom ba génne ba mu yàgg ba yàgg ñu dugal seen i loxo loolu mooy yoon wa de waaye bokk yi jullit yi bokk jullit nag laay wax mag ñi te alxikmatu daalatul mu'min daanañu wax ne béjjën ba muy wañaaru mag ñaa nga fa woon dañ ko bàyyi noonu rek mënu si fexe ba nit ñëpp ne coow jaar ci aw yoon waaye ñi nga xam ne tàmbale gu ñëw jaar ci weneen yoon ñu ngi ci siraatal mustaqim la ñuy bañ ñu génn ko ñi ko génn ba noppi génn si waat ndax am na ñoo xam ne yàlla ngi leen guuxal mer saa bu yàlla rëddee nit far mu rëddaat mu far ñetteel ba yàlla daf koy far rëddaat te fekk faatu na bu yàgg bañ suul ko aaya bi mooy yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim
qad yaisu min al axirati kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur mooy lan képp koo xam ne ci meroom yàlla lay dox bu leen ko def kilifa, bu leen def taxaaluf ak moom, mooy am genn ku ne rek moom. ndax ku naagu ni addunaam baax na àllaaxiraam a koy raw day dugg ci daairab kuffaar yi nga xam ne nee nañ ku faatu jeex na tàkk. te it am ñu ci dolli pas-pas léegi ci tubaab yi ne kenn ku nekk lu addunaam mel na àllaaxiraam deme. ku fi am kër yu baax day wéy, ku fi amul kër yu baax comme ñun africains yi ñun sa war a lañ jëm. loolu du dëgg. kan mooy responsable ci jëf yu ne mel? kan? jullit yépp ndax yonent bi nee na woon wal takun minkum ummatun yad'una ila al-xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. yonent bi ne ku gis loo xam ne du noona ñetti pays ngi ni yoo xam ne bu dee jullit la mënu saa ñàkk taxaw ci benn na taxaw ci pays bii faxas ko mu daj, su ko mënul mu reeteet ko ne lee baaxut. su fekkee reeteetam amul njariñ mu naqari ko te bañ caa bokk te kum seen nga jëm si bu la mën a la dara mu téye la. bokk yi jullit yi yàqule ci pas-pas mënta weesu gëm ne ni ngay dunde boo faatoo noonu lay demee te tegoo ko ci jaamu yàlla gu leer. ñiy jaamu yàlla piir sax kenn ku rafet njort ci mbiram amut. moo tax si te lu ñu woon a lekk te lu ñu woon a naan, ndax ku lekk naan mën ngaa gëmmentu nelaw lu bari raw la. xamuñu ngoon lay doon, xamuñu suba lay doon, xamuñu bëccëg la, xamuñu guddi la, xamuñu at man la. loolu secret bi suñu borom téel boppam la. mu bokk ci yent ba juróom yi mu wax ne joxu ko kenn. bu ne woon inna allaha ilmu saati inna allaha indahu ilmu saati, su ne woon ilmu saati indahu keneen mën a xam, waaye daf ne indahu fa moom daal ilmu saati teg ca yu bari. teg na ca ne yàlla moo xam jigéen lim ëmb lan la. loola xam-xam dem na ba di gis ne góor la jigéen ji ëmb wala jigéen wala ay seex la, waaye la ca yàlla xam te kenn xamu ko ca mooy ndax kii jigéen ji ëmb day dem sawara wala day dem àjjana bu ëllëgee, ak day gudd fan day gàtt fan, day am wërsëg wala da koy ñàkk. taw xam-xam dem na ba wane ne fii ak suba sa ngoon wala fee ngoon taw bi dana agsi, waaye la say xam-xam ko yàlla xamulul kenn mooy taw bi kan moo ci war a lekk li muy ñoral, kan moo ci war a lekk wér te fekk mi ngi wéradi, wala kan moo ci yóbbale te boobu àllaaxiraam te fekk nga du ko lekk, ak kan lañu war a suul ci bàq boobu. nit mën naa xam lim jaay tey gis ko ci terroir bi, waaye ëllëg la cay xam-xam mën naa gis clientèle bi ak damaan yi am ci guddi gi, mën naa am yaakaar ci ne mën naa am la mu amoon bu ëllëgee, waaye wax yàlla du gën démb la mu amoon démb mën naa am lu ko ëpp tey ndax commande yi. waaye li ci yàlla xam te xamalu ko kenn mooy mada taksibu ghadan, mooy moom bu ëllëgee commande yii ana si ban commande mooy commande bi nga xam ne su ko tey ci xaalis ba ordonnance la koy jënde te day faam. ba ca topp mooy fan la nit di faatoo. ku munta xam fa muy faatoo yàlla nëbbu ne ko lu bari, lim nëbbu ñu bari. moom la benn waykat daan wax ne
wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arifta shay'an wa gaabat anka ashyaa'u. kon gannaaw loolu bi ma mujj wax mooy xam fu muy faatoo. léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne day defar barab ne nañ ko indi fii bu faatoo, di jàng alxuraan dafa yóbbulu, di jàngalu ay xasaayid dafa yóbbulu, di fa toog ay ñam. weddina wax suñu borom. yàlla moo ne woon wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. aaya bi mi ngi tàmbale ci inna allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu alxaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. kon ku rafet njort ci ne fii mu nekk ak lii di nuru teraanga bu ëllëgee nii lay mel, ku ànd ak moom nii nga koy àndeek moom, pas-pas bu màggat la bu yàqu. yonent bi mus am ak kóolute ci boppam ba tax koy julli guddeeg bëccëg te yàlla xamal na ko ne te waxe yàlla du dañ te yàlla waajal na ko, teewutoon muy fanaanee julli di fanaanee dëkk koor gu bari bu mu dul wax nit ñi, dëkk lu mu am saraxe ko bokk nit ñi, tenutoon a noos, tenutoon a nelaw, tenutoon a lekk yenn lekk yi léegi sax dawu ko am far te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci yi yàlla bind. ku xam ne nag ñu baax ñi ñu xamoon ñépp ña nga ca jaxasoloon ak ña nga ca jaxasoloon ñépp ku ñuy wax dee moo ñu ko xañ, war ngaa xam ne bis dee dana dikk si kër. te it ña dem itam kenn mënu caa weesu gént naa rek. gént léeg-léeg mu doon dëgg léeg-léeg du ko doon, léeg-léeg nga gént jiw ñu wan la ko ci melokaan bu rafet te fekk safan ba. jëlee na ci doomi Sëriñ Tuubaa maa ngi toog mu am kum laaj ne ko ndax diw ba mu faatoog léegi mës nga gént gis ko, te ku taxawoon ak kooka mu ne ko mook diw day mas na ma géntandoo seen mbir ñoom ñaar. kenn ki ba ma ko laajee dañ maa wan benn tabaxu ban boo xam ne raaxit ja tuutee ca des, raaxoon nañ ko peinture ko waaye xolliku na, raax ba xolliku na bàyyi fa ban ba ma nga ne fang. néeg ba ña ngi ko dott boo ko déggee mooy seng bañ bañ mu naaw, ñu takk weñ gi ñuy wax weñ gi ñuy defee ay ligne, koñ bu nekk ñu takk ko ca gas ba mu xóot ñu diisal ko ba nga xam ne ngelaw du ko mën a jël. néeg ba amul bunt amul palanteer, ñu ne ma fee la nekk nangam la defoon te lañ ko fayee néeg bee, te looloo léegi tey mu jeex te bu jeexee sawar lañ ko jëlee. mu ne ko ki ci des nag nga xam ne moo gën fuuf ki ma jëkk laaj, kooku laajte naa ko ñu ne ma ba mu ñëwee àlla barsax ak léegi gisagul Seexul Xadiim. ma ne lu tax gisagu ko daan ne xefeet. bokk jullit laay waxal nag, yàlla du ay caaxaan. ay maya nit fam ñam koy may duñ doon ay caaxaan kat. wa rahmati wasiat kulla shay'in, waaye daf ko wutal ab sart, fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun, teg ca allazina moom ak Sëriñ Tuubaa yi lim yor nekkut di wëndeelu ak a dajalaatu ba yàlla jox ko déedéet, daf ko kaññe. wax na ci ay mbindam ne fu ngeen gis teraanga nekk fa, tudd teraanga dëgg-dëgg ay caaxaan andiwu ko fa. bala ne nux ne war waxoon na bu yàgg nag ci téeréem bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, atte na ci jëf yi xew léegi ci jamono yëpp, layoon ak nit ñi ba noppi
moom jaanam wàcc na musta yëkkati daal di ko teg ci loxoom nit te seetu ko settantal ko ba mu mel na mu war a mel baat yi ñuy wax léegi sax ku jóg ne moom laa maa ngi ko doon wax keroog bi fi Sëñ Tuubaa nekkee baat boobu awut xewutoon baatub jëwriñ ja amoon na te nit ñi ñoo ko tuddee woon ay jëwriñ waaye Sëñ Tuubaa mus sa jaar ci turu diw na ana sama jëwriñ sàngam nam demee woon mooy dafa nosoon adduna sépp ku mas a ñëw këram di ko seet bu fekkee njëriñ gi mu gën a yàgg ñu bari fekk ko fa foo mën a jóge ci réew mi wala gànnaar xam nga koy dalal soo fa demee soo waree gis sëñ bi lu mun na ñàkk gis ko su fekkee li ngay dox ki ngay dox ci moom mën na ko lijjanti mu lijjanti fa dem booba ña fa daan ñëw di lijjanti lu jëm ci yàlla bi lijjanti bariwut bi am na ñoo xam ne bernde yu baax ya fa daan am du ma ko tuddee bernde sax dañ ko am togg di indi rek togg ak yàq lañ doon liggéeyee ay rago ay ceeb te ceeb amoon ko jafe woon na lekk gu baax ku ne dafa daan def gàññi am na ñoo xam ne moo leen fa bàyyi woon wóor na ñëpp ne bis bu xëyoon jeex ñu ñibbi fañ jóge woon am na ñoo xam ne saa bu ñu sëñ bi laaj ko seen soxla mu yeewi leen moo leen fa bàyyi woon am na ñoo xam ne diingat si ko moo leen fa bàyyi bis bu sëpp ñuy xool luñ ko daanee de ba yàlla musal ko am ñoo xam ne saa su ne dañ fi daan ñëw di seet nuñ ko fexeel ko daane ko ci kàmb suul ko am ñoo xam ne su leen joxutoon dara ñu gedd ko ba faw xam nañ lépp am na ñoo xam ne ñaag na teg seen loxo de nam ko ñaage boolewul na kenn ci lu wér tàggu nañ ko mooy leen bu yàkkante soo yoon rek foo xam wëllëre jaaree fa rek jokk bokk ki fas wëllëre ba muy dem jox ko ñu bari mu yóbbaale ginnaaw fas yéen bëgg a jógee mënuñu gis ci yow la ñuy yem loolu bari na fi de waaye yàlla dimbali ñu ko nag ci jamonoom ñi doon jàdd yenn yi ñu néew a néew lañ te bañ fii laata jógee gis yàlla wan na leen boppam soo gisee Sëñ Musaa Ka di wax ne suñ yowoon nag lañ yoroon dootuñu def lañu defoon xanaa xamoon ne yaru nanu ay tolluwaay la woon dem ba defee ne àdduna duutu jeex cëpp guddi cëpp bëccëg te wolof yu jëkkee danañ caxante ci waxi wolof ñu ne lu suur ba jant ku ñuy wax ndaamal ko saas de ba mu des ab xaal moom su suuree xaal bu jeex kenn mësu ko gis tey dund xaal bu jeex tey dund kenn mësu ko gis waaye bis bu jàppee suuraayam boobu ba defee ne man cëpp cëppay des ñu am ngote wala mburti def wala tef gaa yi kaay leen rek séddoo boobu ana lu xewoon lii xew léegi rek adduna sëpp ne kër ne këpp lépp bari ku ñuy wax suñu Seexu Sala nee na fekk na ko mi ngi dëkkoon fi yonent bi Tuubaa daanañ jël ci xéewal yi ne ci biir kër sëriñ bi diggante ay gàtt yu baax ak yam yi àndal ak i mbàjj yu nooy yi xew léegi ak laj ko la yi nga xam ne kenn mënu ci am sax lu bari fi mu ne nii sëriñ bi lu la jub la daa am ñu jël misk ak sanfaraan dem ba ci àll bi ñu dal mbàjj yu baax yooyu defar gàtt yi lii ñu def ko li ñuy wax way nu tuus lii ñu afra lii ñu wàjj ko lii ñu lakk ko lal mbàjj yu baax yooyu indi warga yu baax yi ak yëre ataay yu baax yi bu ñu fa defee fan yañ fay def bu ñuy jóg bàyyi ko fa dem seen yoon te bu guddee misk ak zafaraan la ñuy jël di ko taaloo àll bépp laj ko lañ am na ci ko doon Maam Mor Jaara fa sëñ Aafe bu sa yoroon ko ñëw ne fa sëñ bu mag bi gane si ko mooy bàyyi taxam ba nuy dem mu boole ko ak nit ne ko seetal ci li jigéen bi soxla lépp lu mu la ci daañ ko jox ko
foofu dama fi jëfandikoo bañ a tudd aw tur ni ko alxuraan waxee waaye jëf ji amoon na moom. mu naa ko soxla naa nangam mu di ko indi ba ci soxla naa sëb kooku ne ko loo dee sëb mu ne ko dama koy lekk mu ne ko waxal leneen sëb de su ko lekk. soxna sa def ak dëggam mu def ay kaf ba joxu ko sëb. sëñ bi nag bu jógee fi lu yàgg soxna soo su nekk Tuubaa gii moo waa këram kooka di yalwaan yor yor ba agsi ci kër gi gisatut dañ koy wammat ñu ne ko diw ñëwaat na mu ne naa agsi mu agsi ba ci termine jigéen ñoo nga daawuñ gisante góor bu ñu warta gisante mu taxaw si gën a termine mu ne ko kooku mu ne mën a diw mu ne ko lu doon say tànk mu ne ko la ma fa daa indi rek bàyyiwu ma fa dara de mu ne ko ñun de diw sëb lañ am mu ne ko man kay mbàkke lu ma am jël soxna sa xaaju xam ne yàlla du ay caaxaan te wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh yëfi Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan du tëgg ak fecc du fottasu du def tànki neen du nekk sol mbaxana du lu ñu wax nga yanu miir bi du lu ñu wax nga xëppoo satala bu tàng wala dox ci ay xal. Sëriñ Tuubaa ni ñu ànd ak yonent ni ñu àndoon yonent bi la ñu ànd ak moom ndax moom ci ginnaaw yonent bi la topp lu muy def ne am na lu ci alxuraan wax am na lu ci sunna wax foofu képp la tegoon tànkam nekkul feneen yéen yi ci des yi am yépp waxoon na ko ci téeram bu ñuy wax Mulayyinu Sudur wala Munawwiru Sudur moom ci boppam dini sama ginni jugoon na wuti adduna bëgg ci am cër yi gaa yi am adduna di ko daw mu walbatiku wan gannaaw adduna te dutuma ni ko waat adduna topp ci gannaawam ak xujuram te neen dutuma ko gestu mukk dal ne adduna mi ngi mel ne jigéen ju màggat sol yére yu bees dàq xeeñ xuju lañ ko lañ ak a niroo lii génn ci réseaux sociaux yi suñ toll nii jigéen ju mel na ña bëgg jigéen ñi di mel noona mel mu sol yére yu bees taq yu cher suñ ci wax bind ko ci mu misaaluha ajuzatun daniya fi aswubin nafisatin xafiya nee na kuy wër loola topp ko bu doxee ñaari tànk koo ko dox ñaari tànk di ko jiitu bu dawee mu daw bu tax bu waxee mu wax bu daagoo mu daagu bu ñukkee mu ñukk ba jant bi so wàññi ko weesu jigéen ji ne wal bët dindi mbub ma fu ras di yam fa la yam fa la tàmbalee kawaram gi xonq coy ndax nga sangu bëtam yi ne lëcc ak i laas génneem gi génne benn bañ du ca am di yuut bakkaram bi génneem ndox xet ga muy xeeñ fu mu jëm ñu dal seen bakkan nee na adduna noonu la waaye ni nga ko misaale ci jigéen misaaluha ajuzatun daniya fi athwubin nafisatin xafiya kon lu jamono mën a indi ku dib jullit te xamagoo Cheikhul Xadim demal wari alquran wala yonent bi nee na tam wér soo def sénégalais te dib jullit te dib murit laajtal ana Sëriñ Tuubaa jaaroon ci nangam ak nangam su ëllëgee murit yëpp séebaat waxoon na ko Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg ñu laaj leen ko kat ndax ñee na woon koo ne lay toppee nit mu ne Sëriñ Tuubaa koo ne li lay toppee bu fekkee bëggut adduna tey wax dëgg Sëriñ Tuubaa ndax li ki ko topp nit ki li muy defal ki mu topp ki muy topp xaalis ku ko defal waaye defal genn wàll ndax day liggéey ba am xaalis mu jafee am lool ñu di ko dàq guddeeg bëccëg mu ngi daw ba am ci as lëf ñëw këram ñu ne ko daane si biir mu toog di ko xaar bàyyi ay soxlaam jox ko ñaanalaat ko dalal ko ca kon moom moo defagul dara waaye kii defalugu ko dara Sëriñ Tuubaa nag moo tax yàlla ko xam te yam ca te teg tànkam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon lu ko mooy bu ëllëgee
téere baat rek say mujj. yàlla na yàlla musal ca lool. nañ delloo si waat xel yi yeesale ko pas-pas yi yàgg na waaye tey laa ci mujj a wax ndax amul ba mu solo yàlla leen alxuraan qulil xaqu min rabbikum yonent bi la ko waxoon fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye nag inna a'tadna lizalimina naara axaata bihim suradiquha wa in yastaxilu yuxaafu bi maa'in kalmuhl yashwi lwujuha bisa alsharaabu wa saa'at murtafaqa. yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp. ñi nga xam ne dañuy jaayante jigéen nag ñoo mat a waxal tuuti foofu laay jeexale. ñooñu yàlla taxu leen di def yeneen bi taxu leen di def ndax Sëñ Tuubaa ku dib sénégalais umpeetut noona fi murit àgg Sëñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa fi mbigum Sëñ Tuubaa àgg Sëñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa te àgg na fa fi mu ne àgg na ba raw foofa fuuf. koo xam ne nag sa pas-pas da nga koo bëgg a jaar ci jigéen ji tuddoo Sëñ Tuubaa ngay jaayante moom di ko jox loxo sa loxo ba dañ ko war a dagg ba noppi ndax mën naa doon soxna jàmbur. jigéen ja it am na lu ñu ko war a teg ndax wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin ba ña ko war a gis ko waaye umpale Sëñ Tuubaa moom mënut a am ci Sénégal bay jaayante ku jigéen xanaa baayam sax jaayante ak baayam muy góor ngay góor waaye jigéen jàmbur bàyyil ko fa jàmbur rek te bàyyi ko yàlla moo ko jàmbur. yàlla na yàlla dimbale ci dégg ak topp te musal ñu fi seytaane ak takki seytaane te fu nekk lay teqale nit. ku bàyyiwut yàlla ci boppam doo bàyyi ab yonentam doo bàyyi ay yonentam doo bàyyi ay awliyaawum doo bàyyi mbooleem ñi ci topp ñépp ak saalixiinaam fenn fu nekk danañ ko fa galgal waaye fi ñu ko jaaree nag dafa fes bu ëpp. bu ñu jaay oto tubaab bi sax bu ñu jaay oto bu rafet jigéen la ñuy def yaramu neen muy raay oto bi ak a wër am na ñoo xam ne jigéen dafa nekk di wër oto ba moo leen di indi ci oto ba. bu ñu jaay ndimalu yees jigéen lañ ko solal mu rafle lool ngay xool jigéen ñi di xool lam sol. bu ñuy jaay marchandise jigéen lañuy yabal moo koy jaay su ñuy jaay bu ñuy karteloo nit ñi jigéen lañuy yabal. waaw jullit bi nag war naa yeewu ci ne ñii dañoo bëgg a delloo jigéen fa mu nekkoon laata lislaam bi ñëw moom mu fat waa këram ak njabootam te lu ñu woote bu fekkee xool na ay jigéen di lëj di ca lëj moo xam sax ñii daan xasida yi te ay jigéen mënuñoo wane fenn fu leen ko Sëñ Tuubaa digale te murit Sëñ Tuubaa nee na dong mooy référence am. Sëñ Tuubaa moo bindoon ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. buñ lay jàngal ndax baadul baad day am ak baadul kull ak kullul kull ak kullul baad wala ash-shay'u shay ak baadu shay ak kullu shay ba mu àgg waaye laa tafaalu shay'an lenn bu leen def dara lépp la si yamal bi xëy li ismi te bu Sëñ Tuubaa doon digal jigéen ñi jàng xasaayid soxna Aminta Buso kenn du ko dàq jàng xasaayid wala soxna Awa Buso wala soxna Aminta Lo fekk nañ xasida yi bu ko Sëñ Tuubaa taalif mu koy xëpp seen loxo wala soxna Fatou moo doon tudd léegi kenn gën leen a xam Sëñ Tuubaa kenn gën leen ko bëgg kenn jikku leen a xam xasida yi soxna May mii fi mujj kenn mës a dégg mu yëkkati xasida wala mu yëkkati alxuraan daf ko na yor di jàng rek moo ko soxna Ëstu Gaawaan ñoom soxna Musu ñoom soxna Mbène Gàmmu ñoom kon seytaane daa jaaree foofu fépp rek ndax baatub jigéen ginnaaw mayuñ ko nodd mayuñ ko mu ne xam moom ci boppam buy julli far ñu ngi di ko dégg te leen ko teree mu jàng alxuraan ci biir julli xanaa moo raw moo gën lépp
ndànk la koy wax nañu dellu si waat xel yi tey téye ci loxo yi léeg-léeg ne bul fi defee nangam ndax kat alquran nee na uxshuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu yacbuduna min duni illahi fahduhum ila sirat aljahim alladina zalamu saa bu ab jul teggee tànkam ci li yàlla santaane man dugg na ci kàr boobu yàlla nee na bu ëllëgee day digle ñu pang boo ko déggee mooy maasala ñett ni police yi bu ñu ramasse bala ñoo wax kenn da nga dem commissariat bu ñu yóbboo ñëpp war caa tànn yàlla ne pang leen ñépp ñoo ñañ daan topp te du la yàlla fa yàlla santaane woon ngeen wan leen yoonu siraatal jahim